مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل bu ko defee xaleel yiw la ci moom mu teel a xam diine xaleel yiw la ci moom mu teel a xam politique diine bu baax laa wax ak politique bu baax de bu ci ne dana yàqu waaw bu ci ne dana yàqu bu diine yàqoo jaratu ko bu politique yàqoo jaratu ko bu diine yàqoo jaratu ko bu politique yàqoo jaratu ko bu ci yàqu rekk jaratu ko te it li ñuy feeñal ci bu ñu yàqoo mooy dañu dootul mën a former nit ku am yitte nit ku mën xuloo rekk lañoo former diine bu yàqu nit ku mën xuloo rekk lay former politique bu yàqu nit ku mën xuloo rekk lay former mais borom yitte dootul am yonent ba nga koy jëwe ñennat ña nekkoon ca yonent ba taamu ñu yitte ni ko rekk yàqu-yàqu yi dikk si ni ko ci seen xol ñu ngi lay jëw wallaay yàlla wax ko yonent bi ni ko ñu ngi lay jëw ndax bu ñu sañoon rekk nga nasax ndax boo nasaxoon ñu noppalu waaw dootuñu def dara mu ni ko nag maa ngi yëg ni ñu ngi ñaan rekk naan boo dee génn di doxi farata baa ngay xare ji ñu nga naan yal na nu fàtte ci biir jigéen wallaay ndeysaan mu ni ko maa ko dégg de yàlla wax ko yonent bi ni ko radu bi an yakunu ma alxawalif waaw seetal loolu ni ko yëguloo ko yow ndax binduloo leen wante man mi leen bind maa ngi yëg ñu ngi bëgg nga xef ba fàtte leen ñu daw dem ci xónj di xóñtu ca wañ wa waaw radu bi an yakunu ma alxawalif waaye wa tubiha ala qulubihim fa hum la yafqahun mu jeex takk yàlla nee na xolu nit bën bën na nga ca la cay génn ci énergie kattan la cay génn ci yitte ne bu ma yëgee ci moom ñàkk fayda rek ma fatt ko waaw ne ma wut ndabb taf ko dootul jariñoo boppam dootul jariñ péncam waaw mooy wattu bi ala qulubihim radu bi an yakunu ma alxawalif seetal loolu waaw te booba kat jigéen ñi sax duñu nangu des gannaaw ñu nga ca xare ba waaw ni ko gis nga waxtaan yu neex yu am njëriñ yi ngay wax mu ni ko am na kuy jóge dëkk ak dëkk di ko déglu si dana ko wattu yëpp mu ni ko am na ñu dëkk ci sa biir néeg bi xamuñu sax li ngay wax yàllaa ko wax yonent bi ni ko ma déy la ko xam nga lu ñuy def boo waxee ba noppi du ñu teewlu bu ñu noppee dem ca mbedd ma wala marché ba fekk di naan ko mada qala anifan lu mu waxati seetal lool te ñu ngi fanaan ci kër yonent bi waaye waxam yitteelu leen ba ñu di ko wattu bu ñu noppee waa marché ba la ñu ko laaj ñoom ñu mu yitteel ñu bàyyi seen jaay déglu ko ba wattu ko dellu ci seen liggéey waaw
waaye ñi ci biir kër gi boo leen laajee duñu ko xam du nga génn rek ku ñu dajal li ma daqala anifan lu mu waxati ana lu mu waxati ah ah moo tax xol li ci yàlla wax ni bu bëggee gaañ nit xol ba lay def ndabb taf ko bën bën ba war a génnee yitte mu fatt ko moo tax chinois yi di wax ni mboolem cër bi leen gën a yéem ci nit mooy xol te xóot gaa tax xóot ga lu nekk ngi ci waaw xol lu nekk ngi ci xol lu nekk ngi ci waaw lu nekk ngi ci kii maanu yàlla piir la wallaay ndénkaaneem piir la waaw moo tax yi mantiq dul atte yonent bi daaw ca sore yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi waaw ruux ëpp na kenn du ko firi kenn xamu ko ëpp na waaw moo tax ñu bëgg foo toll rekk del sellal sa dënn di sellal sa jikko ndax yàlla dafa yéem ki sellal biiram sellal jikkoom ba tudd ko ci alquran wax yonent bi ni ko gisuma ku texe ni moom qad aflaha man zakkaaha mu ni ko gisuma ku gën a alku ki saxal ci làmmiñam ni biiram set na jikkoom set na te defu ko gisuma ku ko gën a alku wala tuzakku anfusakum watax ñu ni wa shattaana ma bayna tazkiyati wa tazkiya qad aflaha man zakkaaha fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa waaw boo wóoloo nangul waaw boo wóoloo nangul boo wóoluwul bul nangu waaw waaye am na lu mantiq mënul firi walakin xaqat alayhim ad-dalaala lu ci nit mën xaqat alayhim kalimatul adab lu ci nit mën lu ci nit mën waaye rek borom cofeel yoonam nekkul ci loolu yoonam nekku ci liggéeyal sa bopp ba mu set la ca des nag ña cay jariñu nit nii nga mel sa yoon waaw ña cay jariñu nit nii nga mel sa yoon waaw mooy allahumma ij'alni fawqa ma yadhunnun waghfir li mimma la ya'lamun nee ñu ku gémmiñ jàpp dañu la jox cër boo moomul lool la waaye làmmiñ du jàpp nit da nga yëkkati cër boo moomul jox ko nit yàlla réagir waaw ñu tudde ko gémmiñ
waaw waaw moo tax Sëriñ Babacar Si daan ñu wax ni bu leen nit dee tagg te wóoru leen ndax am ngeen boobu daraja walla déet di leen wax ni allahumma ja'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li mimma la ya'lamuun waaw yàlla kii li mu wax de teg ma fu ko gën a kawe xanaa kon tiitarooto yaa nga bëgg lu ko gën kawe tiitarooto waghfir li mimma la ya'lamuun li mu waxit te wóoru ko baal ma ci man xaw ma kande waaye man baal ma ci doomu aadama bokk na ci li koy gën a fitnaal gën ko gaañ séddale wërsëg bu mu moomul séddale ngëneel bu mu moomul te mooy rekk diw laa faral diw laa faral mën nga ci sukkandiku ba yàlla réer la da nga jiital sa bakkan waaye boo jiitalee yàlla tànn nga yomb waaw waaye boo jiitalee sa bakkan nag daa dem ba amtir alayna xijaratan min as-sama attan nga ko wax attan nga ko wax xamuloo ni nit dana farfarloo bëgg ni sama waaji dema dem ba mu wóor ko ni waajam di du kenn waaw bu ko defee nag li cay mujj mooy xare booy taal sa digganteeg sa borom ña daan wax yàlla naan ko tawalal doj gaaw nun ñëpp nu dee ñooñu dañu dëgëral lu yàlla dëgëralul ñu dem ba seen yaakaar yàkkeeku bu ko defee nag ñu ne yàlla fa fa rey ñëpp te jaru ko nag soo mbokk tukulóor ba mu takkee jabar ja doomu bàjjan ba moom rek la nopp dem ba am xaalisam rek tabarkalle yépp baax mu dem di ko seyti dem ba ca dagana rek ñu tafu ko wallaay ndeysaan dara desu ci mu jàpp bu sell julli rek julli gu sell wax ne rek ci barke Cheikh El Hadj Omar wala maa àgg ci dëkk ba yal naa dund tukki mu mel na nit dana nekk ci xéewal am xam-xamam yàlla fàttewu ko waaye yar boppam dana tax doo ko jëppi ndax boroom xel du ëppal ndax xel dafa fekk xéewal mu wexal ko te kuy lekk lu wex du ëppal xel dafa fekk xéewal mu wexal ko te kuy lekk lu wex du ëppal
ذو العقل يشقى، ذو العقل يشقى في النعيم، يشقى في النعيم بعقله، وأخو الجهالة في الشقاوة ينعم. waaw bari na ku pàkkar ci kontaan boo seetloo lu tax mu pàkkar ci doo ko gis ci moom. waaw lu tax muy pàkkar ci gàtt xel. waaw gàtt xel moo taxoon bukki jéppi waa pénc ma ndax dafa ñëw fekk ñu xuloo ba nekk ñaari mbooloo, mbooloo mii nii sedd bee metti, mbooloo mële nii ngelaw le metti, ñu jàppante ca ba teqali ko, mbooloo mële dem ber, mbooloo mële dem ber. bukki romb fa ni waaw lu xew, ñu ni ko ñële dañ nu weddi ndax xam nga ni tey sedd bee metti, ñële ni ko waxuñu dëgg ngelaw le metti. ñu ni ko àtteel, mu ni sedd bi day ngelaw li. waaw waaw lii jar na xare. lii jar na xare, daf leen mujj jëppi. waaw moo tax Sëriñ Babacar Si nee na mag ñi seen jubale li taxoon mu neex, nee na kenn du ca bëgg am dëgg, dañuy bëgg rekk jàmm am. waaye maa am dëgg wala diwa am dëgg, nee na kenn du ko ca soxla ndax am na lu gën di farata loola mooy jàmm am. wallaay waaw xaaj Saydu Nóor sunu maam bu baax boobule yal na yàlla yokk leeram, dafa jote ak Blaise Diagne. Sëriñ Babacar nag nii nañu juboo de ñoom ñaar de ay xajul seen diggante, mag ñëpp daje ca meeri Ndakaaru ñu indi leen ñoom ñaar. Sëriñ Babacar nii xaaj Saydu Nóoru bii de dafay taawu deret di taawu lislaam ci kër gi, Blaise bii de di taawu wóllëre ci kër gi. seen ñàkk waxante sunu musiba la de. Blaise dal di jóg rek fekk fa xaaj Saydu Nóoru toog mu jox ko loxo ni ko bal ma àq, mu jeex takk. waaw mu ni nag mag ñi seen jubale li taxoon mu neex mooy kenn du ci wutati dëgg, jàmm rek la ñuy bëgg. wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. waaw moo tax mu ni woon doom noo leen ëpp chance. ma ne ko lu tax, mu ni nun sunu àndu ñemente la, yéen nag yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ne seen àndu ëkkoonte rek lay doon. wallaay ndeysaan, àndu ëkkoonte mi ngi metti, àndu ëkkoonte mi ngi metti ndax da ngay wax lu dul dëgg ci yow te gor wax lu dul dëgg ci moom dafa metti. wallaay dafa tàng jër. waaw te boo tolloo ci jamono ëkkoonte fokk ngay xool looy wax ak loo warul la wax ak ñemewuloo. loolu texee di la, loolu texee di la. moo tax àndu ñemente rekk a jig, àndu ñemente moom rekk a jig nit ñi. wallaay àndu ñemente moom rekk a jig nit ñi. koŋ-koŋ ci sa buntu néeg nga génn mu ne man kat dama xalaat ci yow dara, man kat nangam ngeen wax ko mu jeex takk moo gën de. waaw ku ne reer sa morom fekk am na lu nekk ci suuf baaxul de. waaw wallaay baaxul mukk. waaw moo tax
dañu wax ni comportement la boo xam ni li muy jur mooy xaqiqa bu ne mu wëlbatiku. xam nga li weex soo bëggee soow ba jàppaloo nit ñi ni dafa ñuul coono dikk na. coono dikk na waxuma sax ci nit ñi waaye ci sa bopp wallaay. la sayiduna ali waxoon ca alxizb sayfi wala xaraqat al awhaamu xujub al guyubi ilayk. yàlla rido yi mu làqoo xaqiqa rekk ko ko mën a xar ba fekk ko fa mu nekk. rido yi mu làqoo moom sunu borom xaqiqa rekk ko ko mën a xar rido par rido ba fekk ko fa mu nekk. waaw waaye bu fekkee nag naxaate nga ko bëgg a xare pour àgg ca Ali ibn Abi Talib nee na kàmb ya ëpp na. nee na kàmb ya ëpp na te boo ci dugg dootoo génn. wala xaraqat al awhaamu xujub al guyubi ilayk. وقلنا لنا نحن الأهلة وقلنا لنا نحن الأهلة في الدجى نضيء لمن يسري بليل ولا نقر. xamuloo li ñu tuddee publicité sax am na sëy boo xam ni bu ko jéggee dootul nekk publicité tentation lay doon te musiba la. kay jënd nangam bu ca bakkan deñee ba nga jënd loo bëggul dootul publicité tentation la baaxul. waaw moom la wax wa qulna lana nahnu al ahillatu fi duja nudiu liman yasri bi laylin wala naqri. xamuloo ni weer wu leer guddi gunge na tukki kat waaye joxu ko reer. وقلنا لنا نحن الأهلة في الدجى نضيء لمن يسري بليل ولا نقري. waaw moo tax mag ñi kenn du ñoom. cause boo mën a bokk diine politique bu cofeel amul bàyyil. cofeel it li ko tax a baax mooy foo gisee safaan ci la nga bëgg beneen anam feeñu la boo gisee yaakaar. te loolu ku ca nekk doo tay koo xam ni anamu safaan boo gis ca la nga ne beneen anamu yaakaar feeñu la ca doo bàyyi. doo bàyyi loolu dafa tax cofeel am solo ñu di ko melal ci jigéen badat qamaran wa maalat xuutabaanin
وفاحت عنبرا ورنت غزالا. والله بدت قمرا قمرا بارك الله فيك. خوط بان خوط بالخاء والطاء. والله وفاحت عنبرا وفاحت عنبرا ورنت غزالة. كوز بو بغ دغ لولو دال ca melo boo ca weddi rek beneen feeñu la boo mënu la weddi. waykat ba nee na ndaw si bu ne tëll rek nga baytul wilaayati fi misbaahu zalaam wa miftaaxul kunuuzi wa xatmul quluubi